Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dama bëggoon Lamine ak ñi nga xamante ne bii ñoo ngeen seqal diwaan bi yépp benn liggéey bu ngeen war a tàmbali di ko def ngir jëmmi ku tedd ki rek. xam nga su ma ne ngir jëmmi ku tedd ki moom ngir nee naa ngir jëmmi yàlla ndax la ma xayaati lil xayaatillaahi. waaw dama bëggoon ngeen xool kilifa yi nga xamante ne bii ñoo bokk ci ku tedd ki, moo xam ñu yore sant mu ñu yore sant wi, moo xam yoruñu ko, moo xam Mbàkke wala Buso wala yeneen i sant. bëgg loo xam ne da ngeen koy tàmbali di xool dat yi nga xam ne ci la ñu fi bàyyeekoo, tàmbalee ko ci njabootu ku tedd ki, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi nag. waaw bi nga xamante ne bii mooy seen anniversaire maanaam wuy ji seen borom. waaw bu ko defee ngeen jéem a xam yépp ba noppi di ko saytu, ku ci bisam egseeti diwaan bi jàngal ko ñetti taysirul asir jox ko addiya. et loolu ñi nga xam ne Mbàkke ak Buso ak ñi nekk ci almuridiya ci kër yëpp nag ma ne kër yëpp xam nga ngay tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fatim maam Cerno Ibrahim, waaw ak njabootam gépp. waaw ginnaaw bu njabootu ku tedd ki jàllee, maanaam ku tedd ki moom bis bu nekk tey sur la asir ak xasaayid yëpp moom bis bu nekk murid yëpp bis bu nekk ñu ngi koy jàng moom di ko jox addiya. waaw moom dafa beru, waaye ak njabootam moo xam ñu góor ñi moo xam ñu jigéen ñi ku ci bisam egseeti ngeen di jéem a xam bis yëpp, ku ci bisam egseeti ngeen jàngal ko ñetti taysirul asir jox ko addiya. li tax mooy taysirul asir ku tedd ki daf cee def barkeb alquran. waaw ak barkeb salawaat yëpp daf cee def barkeb alquran. waaw maanaam taysirul asir boo ko jàngee mel na ni jàng nga kaamilu alquran. waaw moo tax ma wax loolu. bu ko defee ñooñu ñëpp nag maanaam bu ko defee waaw ma nee maam Cerno Ibrahima rek wax naa maam Cheikh Anta, wax Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe ñëpp rek. waaw awlaad yi ku tedd ki itam li ko tàmbalee Sëriñ Mouhamadul Moustapha, waaw ba ca Sëriñ Mouhamadul Mourtada, ak li ko tàmbalee ca soxna Fat Dia ba ci soxna Maymunatu Saxiir. waaw maanaam albanin wal banaat. bu ko defee waaw ku ci bisam egseeti rek diwaan bi jàngal ko ñetti taysirul asir jox ko hadiya ci turu diwaan bi, diwaanu Bàmba fépp. bu ko defee itam yeneen turoq yi itam moo xam waaw moo xam atijaaniya moo xam alxaadiriya wala yu demee noonu, ñoom itam bu lu ko tàmbalee ci Hajj Maodo Malick, mën nañu tàmbalee sax ca Seex Omar. waaw ci Seex Omar moom mi nga xamante ne bii moo dundal tarixu atijaaniya, mi nga xamante ne bii moo joxoon tegtalu feeñu ku tedd ki Seex Omar. bu ko defee lu ko tàmbalee ci moom ba ci Seydi Hajj Malick, njabootam gépp ba ci Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum. moom nag bu ngeen ci eggee da ngeen koy defal Aboubacar Feggu ndax ni mbiram deme la. Aboubacar Feggu bi mooy rek moom bu kéem ñëwatee ngeen defal ko maanaam ñetti jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin. benn bi doy na naam ndax li muy yëngal arash, waaye moom nañ ko koy defal ñett. bu ko defee ñi ci des ñëpp itam nag ñi ci des ñëpp waaw ba ci sidna imaamullahi ba ci ba ci Cheikh Ibrahima Niass, ñëpp rek du ngeen bàyyi kenn dal, ñëpp dal ngeen di xool waaw seenu dellu ca seen borom, seen bisu dellu ci seen borom. waaw bu ngeen kii loolu moom mën ngeen a tànn kuréelu culturelu diwaan bi mën nañoo saytu loolu ndax itam lu yomb la te it ci jaamu yàlla yi la bokk. te ñoom di leen fàttaliku koo ci yónnee dara ci hadiya moom it day wut leneen lu mu la yónnee. waaw bu ko defee rek ñi ci des ñépp dal moom waaw
ku ngeen ci xam bisam rek bu bisam ñëwee ngeen jàngal ko jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin ndax ku tedd ci ma waxoon benn shérif ca gànnaar ni ko képp ku ko mokkal moom kenn du la laaj dara boo jógee fii ci àdduna dem barzaq kenn du la fa say mbir kenn du ko réglé waaw mu ngo bu ko defee nag ku ngeen koy defal yi nekk bu dem yéene waale ci njabootam ga fa nekk yépp lii yëpp nag yërmande yi ku tedd ki la man duma ci dara bu dee njabootu ku tedd ki Taysirul Asir ñëpp sax ak njabootam lañ waaye ñi may bëgg a wax rek mooy Mbàkke Mbusoo bi ak ñi nekk ci almuridiya bu dee ci yeneen turuq yi jaawartu bil furqaani rabbil muhin itam nag saa yu ngeen koy def di ngeen ci yéene wàlle yi itam jullit yëpp nag da ngeen ci yéene wàlle jullit yëpp waaw li tax ñii ñu leen koy beral li ñu di ay kilifa tax di ay kilifa yi diine waaye nag ñaan boo koy def moom boo ñaanalee ki ngay ñaanal ba noppi da nga ci yéene wàlle jullit yëpp yi waaw jullit yi nga xam ni ñoo jiitu ñëpp ña nekk ba sàq ñëpp ak ñi nga xam ni ñi ngi fii noonu la ñuy ñaane loolu mooy ñaan gu matale boo ñaanalee ki nga yéene ñaan gi ba noppi te muy kilifa ak diine nga yéene wala ci ak njabootam yëpp ba noppee nag maanaam da nga ci yéene jullit yëpp nag yu góor yi ak yu jigéen yi ña jiitu ba sàq ak ñi fi nekk ñëpp waaw noonu ngeen ko war di tëje saa su ngeen koy def rek ku ngeen ko ci defal ku nekk rek waaw wala bu ngeen di jeexal ni ngeen ci yéene wàlle jullit yëpp yu góor yi ak yu jigéen yi ña ne foofa barsaq ak ñi ne fii kon daal moom bis ni ki tey lu weesu tey ci weeru muharram wi nga xam ne ci la ku tedd ki feeñee ci la ñëwee ci la delloo waaw ci la lii xewee ma bëgg ngeen xewal ko ci nag waaw ilal abad wasalaam